xale yi dañ naan dañuy sotti sol ay cap. waaye nag ku ne xam sa bopp de siin boo demee qualité yi bari nañ ko. am na benn xale boo xam ne maa dajeeg moom siin dafa ndaw. daa daw. benn ruq laa fekk muy tàng. muy marché bi jaay par guddi nga xam ne par minuit la ñuy jaay jëm kaw. li tudd yow. mooy marché bi 200 bi. merci. fa ko romb muy xool. ba ma waroon muy jënd. mu nekk waaye chéri mu daw. te woo ko ay 35 bi ngay jaay 40 yëre bi ngay jaay. mel ni am daal ci jàmm yëre yu baax maa koy jaay. ba pare fan yi gisoo ko de nee na day sol ay talon naan day sotti. mu daan mu daanoo day jiñaate ay feebar. yàlla baax na. kii moo dàq ko Sénégal. xam nga c'est que Sénégal la leen dimbali ñoom kuy tooñ kuy fësal dañ naan kookoo mën a tooñ ki na patt dañ naan kookoo nopp kii tooñkat la de. nee na am na xola xale di ko bu leen fi bind ay tooñ nee na fan yii am na xale bu mu gis bu sol ay talon naan day sotti waaye dina tax. xëy si na waaw kay fii la kaa bi toll ku ko jot na ko jottali sa morom ne ko maman vulgaire taal na laaj tapataleen rek sama robe coton ndax dafa tàng dama yeewu mu tàng ma xëcc sama robe coton rek te à tout moment tey dinaa dëbb réew ba mu mel ni ba jëg ak suul ba pare wàccee robe bi wanteer ko foofa jooy waaye ziar naa leen nag sama xarit yi ci loo leen nekk j'espère que vous allez bien nuyu naa leen ba cuujoo naa leen mattoo naa leen waaye gajjoo naa leen tubaarikàlla macha allah ku la fees loo waaye moo la yàppaloo ndax nag tubaarikàlla macha allah ren ji liñ naan semaine ji maman moo aye faaw ngeen nangu ko tubaarikàlla macha allah bañ biñ bëgg ndax nag réew mi fu mu toll xale liñ bëgg maa leen koy jox loolu doomu aadama mënu ci okkin li nit ñi bëgg yére yu baax yi yére yu sañ-say xale bi tubaarikàlla dafay wàccee fi ne nii ñëpp a ñëw ku ñëwul rek yaa ngi jooy à tout moment ku ñëwul ci bagage yi rek yaa ngi jooy waaw foofu la réew mi toll nee naa la tubaarikàlla macha allah tapatalee live bi bu ngeen tapatee waaye bu ngeen tapatee live bi ci kaw ci kanam ci lu baax te live bi tëb réew mi dina yëngu à tout moment dégg nga numéro bi 78 la 665 00 28 ma leen di ziar ma leen di nuyu ma leen di cuujoo di leen mattoo waaye tamit di leen gàjjoo ndax man aw ma lu dul sama cliente yi nag tubaarikàlla macha allah ñoo yokk tax ma dëggal sama bopp ci réew mi ba tax na ma bokk ci réew mi fu mu toll fi mu ne nii ku wax wàllum yére faa nga tudd ci maman vulgaire te xale bi mu tàmbalee yàggul waaw bi ma tàmbalee tubaarikàlla macha allah yàggul yéen a ma forcé si fashion ma daal di dugg ak yéen ci fashion dama baagal mayuma benn meer buzz ndax réew mi fu mu toll ku jiitu rek la ñuy corné ndax nag sotin bii passé noo dëbb na réew mi te ba xam ngeen ba tey sotin bi egseegul sotin bi ba tey eggagul sotin bi ba tey eggagul sotin bi ba tey pareegul damay nopparu rek di sonn rek di wëndeelu bu ma leen jaayee lii ba li fi jeex ma génnaat feneen ndax nag tubaarikàlla masàllaa faaw coow li bari waaw réew mi fii la toll mayuma benn mankan kunkan kararang xottu pot ku jot bërëng buzz ni tur ni quoi que ce soit ni taf laay lay lulu waaw day daw rek amul arrêt parce que dama amul temps damay teel a yeewu nit ci sama place bi ñëw di defaraat di yëngalaat di def ay yëf awma temps waaw fii la toll mu jot daal seen yi ngeen ne néew ma ci ok numéro bi wàcceel ma robe bi numéro bi 78 la 665 00 28 loolu mooy numéro bi robe bi ma sol dama ko doon jaayee 45000 tey 30000 laa koy jaayee parce que nee naa leen man bu heure bu game bi yëngoo buñ ma xawee cof rek tubaarikàlla macha allah damay daal di yëngu sama yaram daal di tàng ma def lu ma saf ci li may jaay parce que li may jaay police taxawul leb ma banque tubaarikàlla macha allah may def lu ma saf am na couleur bu ne dafa gudd ba ci suuf ku ko jënd coton pur sang 70 000 nga ko jëndee ba 60 000 et je vends ça aujourd'hui à 30 000 francs am na orange am na vert am na blanc am na noir tubaarikàlla macha allah ci kaw ci kanam ci lu baax nii laa toogee man nii laa toogee ci réew mi. jaamam nga bëgg tàkk-tàkkoo rek loolu nattu la waaye du kii daal ma ne ko du kii daal tàllalal ba kër Mbaye ngay fay ay waay meer bi demal waay
fii la assez droit Fatou Sagare robe bi 30 000 la nga woote 78 665 28 livraison immédiatement jëlal wàcc nga mu ne ko wàcc def nga lii la war waaw nga tax jëlal mu ne ko yàlla lu mu def loolu la da ngay muñ yàlla lu mu def loolu la muñal da ngay muñ yàlla lu mu def loolu la da ngay muñ jëlal mu yéen fii la jëlal fii la maye xanaa nga ñëw ma jàppale la rek nga jàpp fii ma jàpp fële ñu bokk déedéet du ñu bokk fu ñu jëm deme muku salolole ba caaka njaay yal na la yàlla yiir wàccee sa xol bi yal na la yàlla yiir da nga wàccee sa xol bi nga naan galaas naanal galaas wàcc ga 30 000 rek nga daal di féexal sa xol jëlal Papa Ndiaga Mbaye loo wax ancien couloir daa metti nag couloir retraite jëlal fii la fabal bul maa yab nga am amuma bul maa yab jëlal 30 000 rek 30 000 numéro bi 78 665 0028 robe bi 30 000 jëlal naw la yaa ngi lay xaar jëlal nabat gu ndaw gaa ngi lay xaar dof ku wéradi ndaw ku wéradi mën naa yokk la ko metti dëgg la maa ngi koy yokk nag la la metti